boy tan len wax di famuy tan mu meuna yanu manna khadija nak fa la genné nak do ko setti waraqatu ibnu nawfal ya ak li war xata ñaar ñoo ñoko jitu lolou dañu ñaar ñoo ñoko jitu mom daf ko netali ni feey demé sa ko ko am koy laj tan xam nga jibril bimu ko netale mo khadija mu ne ko lakin kunti sadaqti ya khadija faqad ja'ahu an-namus akbar alladhi kana ya'ti musa wa innahu lanabiyyu hadhihi al-umma wallahi wallahi musa daf ko yonent dikkal isa daf ko yonent mo dikkal sayyidina muhammad ki lan don xat sa jikkal yi nabiyyu hadhihi al-umma bimu ko waxe lol nak khadija dogo delu ci keur bi jël ay seureum nak sang yonent yalla muhammad gaddu ko dafa dindi ko ci bidaya yonent bi ngi tekk ci akhle di lox tip warafat nako abshir thumma abshir fa ana ashhadu innaka alladhi bashara bika ibnu maryam fi isa di joge xamalon nañu ni ku tuddu ahmad dana fi ñew tay mi la doon wax waye ma ngay xamal gis ni ki tay jëm jox programme c'est la khadija yonent bi yalla momay ko ko yonent khadija ko xamna programme wa wa innaka ala rusul musa jibril fenu nara wa innaka nabiyyun mursalun yalla tan na la te dana la yoni wa innaka satu'mar bi jihad ba'da yawmika hada jappal ni l'islam du soti mukk du ni dana teye jasi xal ngeen fi نكو نك ولكن ادركني ذلك لم جاهدن معك ورقه ماغي نبت سي الله ان شاء الله تعالى لول دي بومكو فكيه دا نا گم يالله تو سما لوخ اندك يو جيهاد واو واو يرن تي بي نكو بول يونن خولال فاتو بي جيجين ني مو تابخي سوسيتي موتا الحريه الكامله ليبرتي توتال يالله جيجين لاكو جوخ واو جيجين لاكو جوخ الحريه الكامله xam nga ci l'islam bo xolé sa jabar ne ko yow buma la namate xam yalla nga melni sama day ci man yalla neena sayba haram na mutlaqan xam nga ta parce que da nga xoti xorma da nga dal ci kaw jigen dal nga ci sa kaw yaay to xam nga ki la yalla yalla dal sayba rek do ko xam bu mu xamni li kat fu mu massa tab ci digeunte fu mu massa tab dootul neex mu songu yent yalla muhammad wax ko ko yent yalla muhammad dal di traduire li xawla ko xalat ci bir xol xamni seydu yaquna mu ni ko seydu haram na xawla ko lema wax di dum ko deg meunul nek parce que bo mi ngi defandu cause bopam ci mi ngi bayyi njabot ci ci dessi jigen na munu se rek deugara mer wax ko lo rek seyem tass xamna su ne xaar lu fi yoonte bi nek nek yalla di fi gis na islam ni mo def ni lu fi yoonte bi nek nek yalla di wax na mom muni ma haram na xaar ba dem wax ak yalla rek sun borom yoni jibril cham qad sami'a allah قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يا محمد لخولة الوحي يوم ما نكوي تبني قد سمع الله قول التي تجادلك لم لا يجوك ديكو واخ ديكو متي بو ما نلي دي تبني تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله yalla mo man lol gis nga bi ndaw séparé ci yoonte bi lamu def yi waxante ko yalla ba yalla wacce ay bi yoonte bi yegu ko mais yalla ko koy xamal ci bi ay bi motax mu ne ko watta shaki ila allah ba paré ba mu jogé ci yow ñew na ci man di mako jambar
نانكو خامل ني والله يسمع تحاوركما خما في الوقت ني مو دمي ان الله سميع بصير سيد داغلا خولتو بوبو دوخنا بيس تي ديكو مكه المكرمه سيدنا عمر رضي الله عنه وارضاه صحابي يطوب كو نيك امير المؤمنين خولتو نيكو جاش نيكو كي كان نيكو من لا امير المؤمنين نيكو تخاول مو نيكو يا عمر يا نا من لا امير المؤمنين انا دا نتو yo ba nga doon dara ñu naan la umayr nga dox ba aduna tak la ñu naan la umar nga dem ba yëneent bi joge fi nga naan amirul mu'minin umar bagal yalla fattakhillah la ilaha illa ay way gi dekk jom ma ko fattakhit khawlatu mako wax ne ko fattakhillah fa innahu man ayqana bil maut khafa al faut amar da fi mosso jigeenu jebal la sa borom khalatal li nga wess da nga wacc mbang ni nit ñi top la waman ayqana bil hisab khafa al adab li le nit ñi top eulek yalla dana la ko regle bo bañe eulek yalla autorité la japp la tegal mbir mi ci yoon nit ñi ne way borom ni di respect wa umar yow no meuna deglo ndaw si ku magat ki amul ben solo teyé na fi di wax mu ne xana da ngeen xamul ne taw ki mo waxon yalla degg ko ku mu waxal ma degg ko mu waxal ma degg ko motax jigen moy masdar lil ma'rifa wal ilm ummu salamata دون سخنا يرنتي بي صلى الله عليه وسلم مقولنا 370 الحديث واو واو مسلمه يرنتي بي دابا دا نجا نيك في ميرم صحابي مسلمه لا نيو خال كول ليب ليب واي لو مسلمه غراو غراو ييب عائشه كو غنونا غراو عائشه باسكو مون خيل ما ريو با مقولنا 2210 حديث واو عبد الله بن العباس بي نين دي ديك نخا لي موي حبر الامه مو تك نييب تاس جوكتي لين تي نيان يرنتي بي ci aïcha la dan jangal ma ko yeren tibi sallallahu alayhi wasallam ko ma sa nga len dara ji dana attention han khudhu nisfa dinakum min hadhihi al-humayra ci gen ko xam ko ci la ta respect ko ta ko garam ko len len sen gi ne lañ len ko mo ci tuna aïcha mata yalla neena kom kom bi wurus خالص على الديغور ني امي يا تك لين كو فله الذين يكنزون الذهب والفضه انا دو كونكوم لوي كونكوم سي انا دو كونكوم بي اي بي دي واتش دا تك يرنتي الله محمد في توكي الله اكبر تك مو توكي اشرف الخلق داي دك ني يرنتي واتش جبريل واتش انا ايا ني داو في يرنتي صلى الله عليه وسلم لاج كو واو ني لي ني دنت سي ورس ني ني دنت سي اور ني دنت ني دنت سي علال yep ñu tekki tekki rek yalla dal ci ko alal di ngay ni la la mi def ko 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 sayyidna muhammad ne len lisana dafi wa qalbu shakir wa zawjatu mu'minatu tu'inuhu ala imanihi aw ko mango la ñu tekk ci du yalla waaw dafa gëna wër li ngeen denc alhaqu muftakatu حتى زوركم المقابر كلا سوف تعلمون تجلي كونت دي تي خي سوبا غون دي واني دي كونتابيليزي يالا نينا ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب ان ماله اخلده كلا لينبذن في الحطمه لا اله الا الله خمغا مالك رضي الله عنه كيف تلاقنا صفية اتشواء وقمي واو ما سيد دفع ابو موسى في شيخ الحاج مالك رضي الله تعالى عنه شيخ الحاج مالك بقى صونا سفير دار جديد ياكل تا نيت ني بارينا نيو بومو مني تاكو كيرك لي نيان تي يالا ما تاكو لو ليك ما سفير نكو ديرو غي تاج بابا غي جيني لو سي ورا راي لو سي ورا تو كاتو ناو واو
jël ngalam ñepp jaay talibé ki lekk tuñu jël sey xarit ñewon ci ko ñaan barki ci dañu dëgg ko barki tel dama la koy jox bay doomu jamburi fi waaw ay tam ko cheikh alhadji mani gënne kenn ku ne xam na ko sey def xarit mala ko wax no wallahu akbar ko mo am gan ci tiwaaw mu di ko wacc dañ bu reey cheikh alhadji mansour teeru ci ko ci jaar ba mu wacc ko guddi lol reey di jeex matta amu ci kër gi ta gan gi war nañ ko téral mu yonne ci mam safiyet mam safiyet wacc lalam luy 14 ku ko mam buna ja jox an kaw tam mu ko xambe ko reer dan nya reer mo do reer tam mu ko xambe ko reer bi lolu jigeen ko man waye gor momu kon bu ñu wax parité nañ ci bayyi xel kenn ku nekk dafa am rôle bo wara mëna jouer أي سفية رقية ما أنت يا سيدي يا ليلي قلبي ما مولود يا جزا ndekete yaayu Moussa ko ci na liggey ci balé
bayiko xel ci boy wax bayiko xel ci boy def bayiko wax boy xel ci buñ la santé motax wolof limu wax ni ko def ko ko wax le bëgg wax bu yakk ah amna lex def te kenn du bëgg ko wax ko bëgg sax ñu xam ko ba diko rawati na lu baax wallahi wallahi ah waaw ko wax ko def le bëgg sax fi ñi fi tok ñep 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 kan momo fi mëna wax lu yalla jëf daan tek mom mu gënë dé ko fenen ko yalla amul jadd na amul te kenn ko def ngeen yalla baax سرًا وعلانية لا يبي كفاية دقة كفاية فيل خمسة من جدك من سكر موعد وهم يجيبون تجور فوبيا لا نكتل لين جبلان تخبل عن المورو كنيا على كمبلة من سكر هم تبغى فانغ دك مورو واو كنيا على كمبلة بنيا كسر برا جري سكر هم تبغى على نية تنين سرًا وعلانية yalla neena ñima denk wërsepp ci sama mbax tan leen te mo doon am yaaka am ko ci ñoom ñu war ko gënne bil layli su guddi sëriñ bi ko xey suugo li fa gëss bu ta la dëkkal ñew gi la yalla wax dépense tek na la gacc parce que bu fanaal ñu ci guddi lo ko la ci bëcc bil layli kon li wara gën ci guddi na gën bi dëgg na way سنو مام شيخ الحاج عبد العزيز رضي الله عنه دا نا ديف جامونو بو نيك بو جولي جي با نوبي با نيو رير دي ييب جين واو داي لاج يرم ييب دي سوتي كو تاولا ام يوبول لي كتي يوبول لي كتي يوبول لي كتي nga xey suba gis ku ñew difa yalwaan ci dépense mu ni ana kumay leral ñoko jox bokku la mu yar fana dina demb bi layli waaw waaw yo billahi ci kutti la wara fanani na fanani der abdou azim bay bu xey sama mukk mu ngi la ko laaj la xam nga limu nekk won na haa yalla neena kuma dara ci jaxu mukk ci limana teen bañ bi tardé ndax jamono bu sotté ba yëg ni fukk nit da nañu fëgg sa buntu ño xamni neewolen kay ci yëgul na ñi ngi ñew ko andi bu sotté sa ay nga mu tar duma fi aja tay ci fuma nangam na wax sama yon nekk tek ko waxtu wi ko dan tek ndax ñi sukk ci ndax xamoo kan moo tax ci ñoom yàlla bàyyi xelal si yàlla nee na nag loolu bu dee am naa am sirran lan mooy sirran secret ci secret sirran mooy ma ñawal Abdou Aziz Mbaye mu ñëw parcelle assainie gii tànn fi nit ku xamul Abdou Aziz Abdou Aziz xamu ko ma ne ko 2h30 bi matin fu mu la fekk na nga jugal gën Abdou Aziz pëggu ta ba ma ñëwee bu ma dugal naa ci bi 50,000F asalaamaaleykum Abdou Aziz ne kokkan la mu ne ko man la fii dama yor sa yóbbante mu ne kàcce buntam mu jox ko paquet ne ko nee na nga ñaanal ko yàlla dem yoon waaw ko xamul ci bu indi ndax dana xam bépp ko jox Abdou Aziz xëy dajale njabootam gi dem ko nettali sol mbuum ma di toxi soxla yor bu dul junni lamb poche bi tek ci 50,000F tek ci tunnel ma ta def moom ñu ko man ñu ko def yéene bi Dakar bu ko am sa bumi rafet na bi mu ne la nañ taxaw ne ma wax la bi ma ñëwee di ma ko nekkali man taxawul ne ma ak ko toog yàlla nee na loolu mooy sirra sirra la jafe dafa wul de am na ñu koy ànd si wul de dafa wul de dafa wul de lu tax jafe wul ni yàlla dafa jàpp ci jàmm yàlla ni yàlla jëflante ñun ci suñu biir moo tax jafe wul waaw am na ñu ko mën a ñu marché sirra wa alaniyatan alaniyana moy nga wo nit ki ci bir ne ngeen di ñaar mbolo tambale yalla ñattel len ko ñu neub amatu fa deug la
waxal ci ko tejeuf ñepp yi gis te mu ñeñ ñaar rek te mu ñeñ ñaar mo dug nak as-sadaqah هي أداء حقوق العباد فيما يملكه المسلم في أوله. مملا شهاد حاج مالك ولا شهاد حاج منصور. لكم منصور بالي رجلي يا الله ديجوا. يلين كي تيمبل نيجي نكتر. مني كواو مني كواو ما نيجي نخاف بني لا تلعب. نخلع تبديس. تبديس. واي لا لا تبديس. ترى على كندو كميم. تايم خاتو. وقتكو. صرت الآن رجل يفسد في منيسك يا لي يا حنان يا بمنان يا وهاب يا برزاق يا سكن يا جرنان مدربور تدرك طاح ياسين مامي حسن أقسم يريد la kulen ci mom di la ñaan toni bur na bal ñu ko ya ñu wacce ndox mu ñu naan def nawet garab yi di naat tax mi sax ñax mi gëndalo jur gi yépp suure ko jër gi yaana jër yi di jeex ak yene yu nekk faneen fuñ la làmb daj sa dayo waxon naa fi daaw ci Cheikh Alhadji Abdou ba ma demee ba sama kër lamb sama poos moo doon lool sama soxla ñu teg ci ñaari fan yàlla may ko gone gone googee ba mu dikkee di jigéen ma tuddee ko Adam sama njëkke ma ñaan yàlla yàlla dundal ko yow itam ñaanaloon naa la yàlla ci barke Cheikh Hadji Abdaziz Malik mi nga xam ne boom làkkoo ba léegi ñun miskin yi way wàññee koy ñun ñëpp dañuy toog di ko fàttaliku di jooy jooye xol ndax fa mu ñu féete woon ma ni woon salaamualeykum ñu delloo ci muñ ndogal bi ñu bur yàlla te ngir jëmam Cheikh Hadji Abdaziz si mbaax rek la xam حديث الرسول القرآن موي وخم شيراج عبد العزيز سيما خي أسكنم كن يبكو ميسكو واناني ملام جمع يانجي جوي جاك يانجي جوي جانجو كل يسخ نجي جوي شيراج عبد العزيز سيما تبان يمنا خولك كيرو بني تاكي قرجي شيراج عبدو ني أسمان سي دا جيخي تلتي ميرم نجير كو باكي ديمم سايو عدو دي وخ جامو دلو تي ألفا والله جانجل نواري ومي حقا سنغور ديني دياني أمول كي كمام لوي كتي وي وي جمتو شيراج عبدو خنا موكا باخ lañuy xam ngir wéegam dundam gépp daana waxtaane rasulallahi ba xukam xukam maam abdou xam ne kii mooy sangam dundam gépp daana waxtaane rasulallahi ba xuk xukam maam abdou xam ne kii mooy sangam fa ya rabbi allah ñu ngi ñaan ci barke bi rasul amin ci barke bi rasul amin ci barke bi rasul si firdaus yalla ni keuram ci barke sangam ba abil awliya ndax leena moko nandal te moy sangam janna shaq saqani min faydihi bil banani hatta talahtu jazama wa zirtu za ayamana la chama ci lu demé won ni
الصوم الصائمين والصائمات لكي يالله سنت غور مومن لا سنت جيجين حفظ الفرج فهو صوم روس يالله ام كاسيتي مومن اذا لم تستحي فاصنع ما شئت انت يالله محمد نانا صلى الله عليه وسلم بو ديمي با سخول بو نوتو اماتو لو كاس نانا لولا نيه ديفا باسكو يالله اماتو تيو بن تي ذكر الله الذاكرين والذاكرات هو الاكتشاف الحقيقي الالهي وهو يؤدي بالانسان الى الانصراف التام خمغا فيبر خول اك روح يي نلاو تي نيت جامو يالا رك مكو تي مانا كين ت نيت بو جوخول بوبام يالا كوم كو جوخ ناخنا بوك سيتال سيرين بي نيت فا بو باي سا بوبام يالا سيتال سيرين بي يالا مو مان nit fa fa ñu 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 jogé def ñi ngi koy waajal nit ñi ci seen gatt xel ña ngay concerté wu seen ko waro ta xamu ñu ni nit fa yalla te bu bind ko bu fa ko fa lañ ko wara denc du jass mu ala ko wax amu ñu juddo senegal bi magge ci mosu ñu ko genn kéro bañu waré faat dañu tukki faat ni ana maam bëcc mi nekkon daa fa mu tejj tay fa la yalla timbon tibbu waaw waaw fa la yalla timbon bind ko waaw suufam fa la yalla timbon bind ko mo tax mu dal fa mo tax na haqiqa dafa am kulli tafa gëst amna yo xamni ay détail nañ ko yobbu Touba nañ ko yobbu Tiwao xamni di ci الحاج المرسول رضي الله عنه وقت أن أكتب أحمد دم تسوكو موتي صحنا صفية دم سنو صحنا فاب شاك تجانسي منك أحمد ما لا يدرني في سوسيا البنبيا لبن على جمالك بمو كسي من منصور لجبين ba mënatu lo wax mënatu lo jëf mënatu lo yëngatu loolu nga xam fan la ko yalla rop bu ko doole ñu sét fan la lay dénd ci suuf li moy haqiqa li moy wër al hadji usman ben wax na ko doomu ci tiwaaw netali na ko fi taaw te ci hôpital bu tiwaaw febar doom di ko ko jël ko di ko dakar mënu ko bu saxé nek de ma xal mo di ko wi may deg fi ma tata xana ko ma tek yo bon la dante fi deg wo ha waw nek se kar sa fi ma tata xana ko ma tek dal na al hadji adam nyang bu mbakar mi ngi ngame won ministre de l'intérieur ko pare kha cheikh sidi ahmed tijani ci ni akabir hadi al tariqa nit ñaan na yalla mu won ko ci gënt al hadji adam gënn ci bammel bi ba de ko ma ngi ni waye nak bu fi la nek fe koy lañ ma def han mu xey dem tuawul diko ziaré ci amel ñeu fekk ba mel bi xol ko dem sét fatoy mu ziaré ko ko ci lamu sukuratam sunu wayjur sunu papa alhaji malik mawdou cheikh alhaji abdou aziz diko ziaré bo di jek jek tam ci sukurat ci xat di reta jek jek ne teul te ci lo alhaji malik sunu alhaji malik ma jegal yalla ma don tan lo fan la wara dal yo kenam dimension nit rom la dimension malaika way serigne bi jibril mo jele yonent bi makkata mu karam jaarat mom baytul ahad jaarat mom keur yonent yalla yaqub jaarat mom madinatul munawwara wacce mom baytul maqdis ci jerusalem te pare fa ak mom jël alquran fatti asaman dem bañu agge ci sidratul muntaha jibril ne ko fi mako jegge lak waw
ka yalla bind ci xéetu adam mu yëneñu yalla muhammad mo jékk ci sidratul murtaha nit dépassé na malaika dépassé na la ilaha illa allah sen di kultu bok sa borom da dara yalla yalla do suura amin yalla bu mu nekk ci lu ci dajé amin ñi saxu nak ñaan yalla ci jakk gi lu ci way mën ñu def ko nañ ko daan defé ñoo ngi nuyu ko rasulayman yi badjan baax yi dina daane baay suñu badjan tabaski jaam ñu ngi suñu yaay soxna degen jaay ñu ngi andal ñepp tabarakallah suñu xaar tay ñu ci jakk ji lu ci way mën di nuyu sey cheikh mu di nuyu suñu papa alhaj abdul aziz bay tabarakallah suñu xaar tay ak rasul kum andal tabarakallah di nuyu ñepp di santa soxna bint tabarakallah soxna jumaa ji li ci way mën jaak ñu ngi di sant bu baax seen teway yalla yalla yok seen sukura seen jaam dañu bind chef ñu may ziaré mo ngi baax baax dañu bind ben nak légui yoné ko waaw ni anniversaire Seigne Abdou ya peur ki dem waaw nga ñew waxtaan ñu bëggoon mo mu sol mu ci tuti ci jukké yu mëna yu baax waaw lima ci waxtaan ci Cheikh Hadja Abdou Aziz daal waaw radiyallahu ta'ala daawani amin bu gatt la daawani Allah daawani ben ko salati waxtaan parce que ñun luñ ci waxtaan ñu dund la nga am ku jog way dimbali ma jappalé ma ci jumaa ji demal ci jigen mam cheikh hadja abdou aziz lu ñu ci waxtane bu ñu gund la mo ñu ya mo ñu jangal mo ñu namp tar xam nañu ni tamit ci waawon bu fa daan nek langage bu nekké jaxaw ak langage bu nekké dakar ak langage waye ma ngi lett ni ben waxtaan bu wër ci tikkeete na benen yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam gaaw ñu ci malik dafa am benn goor yalla dafa am benn goor yalla bu yalla baaxé mu def mujawara ak sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mujawara mooy nga bayyi sa njaboot bayyi sa lepp def la la wat ci ñoom ñew net jaay ke ci ñu dëkkal moom loolu cheikh alhadji malik bëggoon na ko def ba ma jema bur bu defal yoonte bi mu jaawal aju mo bu nekk yoonte yalla muhammad dana ko recevoir sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ak moom chargé commission yi mu war a dox ak li mu war a liggéey ci xeet waye goor gi gis na ni jamono bu amee audience bu ñëwee ci salle d'attente bi Cheikh Hadja Abdou Aziz da koy interview waaw waaw bu ko introduire ñooy ànd toog Seydina Mohamed di wax Cheikh Hadja Abdou Aziz da ko jottali wax ni ci waa ji dafa déggul dafa am ñu déggul ni da doon wax bi ngay wax ni bu ñëwee ci salle d'audience bu ñëwee ci salle d'audience Cheikh Hadja Abdou Aziz da fay fekk mu japp ci loxom introduire ko yeralti bi di wax mu di ko jotali waaji goor gi bi cheikh hadja abdou aziz daanele mu ko indi uqaddimu lak hadha ash-shakhs al-bariz huwa abdi wa khalifati fi al-ard huwa fi maskan senegal ma ngi lay san ma ngi lay présenter goor gu tedd bu sell gi moy sama khalifa fil ard ma ko installer senegal bou abdou aziz daba goor gi genn dafa mo febar aduna nak li yittem moy bu senegal situé ci kaw souf ak nu muy defé ba gis ko dëkk senegal waye nit ñu mel non def mu jaawul ak yoonte bi détecté len ak xam len mu joxé lay doon mu am ca kenn ku bokk ñun ci suñu famille nekk ca jadda yàlla won ko ci mbaxam jaamu ko ci yàlla bu mag bokk na ci ñi nga xam ne sax chaque année danañu participer ci mbalaan mi sàng kaaba min hadihi lusra al malikiya mu dégg góor gi fexe ba xam ko ba gis ko astaghfirullah fexe ba xam ko mu dem di ko ziyaare ci madina bisu yamul jumaa ndax xam nga boo demee makkata mukarrama jeudi ak vendredi mooy seen jour férié mu dem ziyaare di ko aljuma ñëw ñu ko góor gi tam dafa fatla
mbokku ñu bindu ben nom ne ko man la diiw dekk Senegal di liggey fi ci jadda dama la déggon def ñew fi di la ziyara sa ma ngi sax sa ñaan bayyi fi nom bi la sen di goor di genné ñu jox ko nak bi mu leer ko jël adresse bi rek dem kër waaji mom ci bopom mu defé placé fekk waaji nekk bureau ni téléphone ko ndako am na goor ko fi ñew ci sangam mo lay sét rek mu tepp ci bureau bi ñu fekk ci ko ci kër ga goor gi ne ko toga ay duya woor na ni Sénégal la def mu ne ko waaw mu ne ko bamay dund ba légui ma ngi ñew ci Sénégal nek ak ko taxam ko fa def nang ma fekk Madina ak mo bi ni ñew mu fekk ko Madina tu mu na wara ñu waxtaan waxtaanu sol mu ne ko man dama def mu jaawara ak sangam bu tedd bi vendredi bu nek dana ma recevoir waye bu mu duggé ci salle d'audience dama fi tek cheikh alhadj abdou aziz dabba bu ma introduire bu sayyidina mohammed di wax mokoy jotali wax bi mu jëm ci man waye sama bimu genn ci dama ko présenter dama mom moy khalifa tom fi arab ma ko installer sénégal ma bëggoon ko bind lettre bu ziyar lettre bobu nak la do sax ci loxo kuma koy tek ba yalla andil ma إن شاء الله تعالى بوكو بيد لا أقول بوكو نكو قوان لن تمتير من كل معمل موحد توقفوا عم نمو جاير تجير من كل بنوك لكت الصلاة الفاتحة جوك بسنو بوكو مومو فكو بوكو ما لكت الصلاة الفاتحة أمو نيو سنغال سيكسي بول بيتا جاكساو نيو هو نيو هو تنجا بي نيو نيو هو نيو نا في دينو ñu ko waay bu fi jugge yagg ñu ko yeneen tan ko fi indi lettre bi dañ ko yoni ci yow neena la ko jox sa hada ba ñu tagge lettre bi leer ko ne ko kañ nga bëgg def ñu ko boma yewé ñu ko bu amé ñetti fan nga delu ci mu def 3 jours mu delu ci al hada ba ñu yëkati benen lettre jox ko ne ko nak tontu ma man ci mo bindi dafa am kuma bind te mom la bëgg nga jàngal ma lettre bi ci kanamam bo addé madinatul munawwara bayna rawda wal minba nga xamné rawda tul min riyadil janna rawda tul min riyadil janna bo démé nga taxaw bu tok ñu ko wax moy wax mu ko bëgg bi lettre nga jàng ko ci kaw lu sa bat dina kawé moma dakal ci nit yalla yi sét ni yalla jabo mëno nako ni nga jàng ci ko man lay jëf mëno ko lu sa bat gëna kawé moma gëna waw waye bo tané lay lettre bul tok nga taxaw dina dégg ni tontu lettre batana sayyidina muhammad tontu lettre waaw waaw mo ko xamal ne ko yow jabot da ko da nga gis ku ñu reso waay waye wala yoonu ci man na dina bind lettre yoonu ci bi nga jang ko mu tonk nga deg jabot dañ fay fat bu tey su be ko no serign ci do do ru ru su ko da da bay wa khali allah fi gis mu igala
Shut up!
الصالحين نيوغي سانت يالا بو باخ الحمد لله مولانا شيخ الحاج عبد العزيز يالا نكو يالا فير يالا نيو يالا ديف ني نجابوتام خامنا بن بيس بي تي بلاس جان مو خات لول مو نيك تي بير ndega amna benn goor bu dugg ci di laccé ñu ko sëriñ bi dafa japp mu genn dem jekki jekki rek mu ni dënd né ana goor bi ñëwoon ñu ni ko dem nak mu ni xam la ni cheikh hadj oumar man ko tabé ci tilen ak tanku né ni hayati bi mu ana goor bi ñëwoon lég ñu ko dafa ñëw kenn mu xadam na mu ni xam la ni cheikh hadj oumar la tanku né la ko tabé ci tilen hey day aduna bu keur dedet te nepp gi yalla nepp ak nopi gi yalla nopi nagn ko bayyi xel lu fi yalla fegal ci nit ba tax nga bëgg ñepp xam ko la sa xel dem ci yalla mi la fegal te nebu bokkom lu fi yalla xamal nit ba nga def ni bo fegge sa gën na ba ko ñepp xam ko la sa xel dem ci yalla mi la ko xamal tane pat te tey bokkom yalla ñu yalla yok sutura يا رب العالمين